waaw salaamaaleykum sama gars yi maa ngi si ku si nekk ma doon jox sa wàccuwaay waaw j'espère que tey sonkorisation bi jàll na de waaw jàll na de réussir na de dëgg neex yàlla donte ne defet lañ ci am defet bi moom neexul kenn wax dëgg neex yàlla waaye nag am na la ma seetlu de am na la ma seetlu depuis bi ñu téewee Ousmane Sonko ba tey Sénégal yi mu si compétir yëpp amu si ndam waaw xaw ma ndax seetlu ngeen ko nag li mu si compétir yëpp amu si ndam waaye mais tey moom macha allah waaw Algérie moo jàppoon na massa de football la mais ñun moom su manifestation lañ jàppoon waaw moo tax wane nañ ko de waaw à part boobu à part ça nag bu ma jógee foofu damay ñëw plonger directement si waa ji ma doon def vidéo démb dama siy jaaraat tey parce que tey dégg na ma ne porté nañ ko plainte waaw porté nañ ko plainte jar na nag jar naa porté plainte Imam Mactar Sarr la yaakaar naa bu ma juumul clique boobu daal maanaam groupe boobu ñoo ko moo xam lan association xam lan daara ñoo ko porté plainte te c'est bien fait pour lui parce que maa ngi dégg mu génn di wax ñu si ñàkk fayda yooyu nga xamante ne kenn mënul la kaa expliquer kenn mënul la laa wax ne fan la ko teg léegi mu génn ne day jéggulu c'est trop tard nañ ko teg punition bu dal parce que yow la nee wax fii laa waxoon si jàkka yi nañ publier kapoor si jàkka nañ distribuer kapoor si jàkka yi tey xëy naan ay yàlla yenn yi mu wax si alxuraan dëgg taaxuraan la bu subaa dina waxaat leneen te yow moom yërëm na ma la ginnaaw balaa moytu tuuti sa avenir dina doy waar parce que yëfi con rek ngay wax yëfi dof rek ñu dénk la micro nga yore tëtëti rek réew ba dof boole kat reewande ba ma lay ñu ne dafay am xam-xam gat amulaa ki sa xam-xam duul amulaa ki sa xam-xam doo gat ngeen baam si kàddu bi voilà ñu noonu na plainte bi jàpp ak jàmm rek dégg ngeen tamit Mame Matar lu mu si wax mu dem prison moo gën muy dox nii parce que à tout moment la nekk mën naa dal si ko parce que nit ñi dañ ko mere c'est-à-dire ba doon si dëkk naar yi na gën a leneen la ñoo wax ak alxuraan ba doon si dëkk naar yi na gën a ñu ngay wax leneen fàtte na la ba yàgg waaw saaga lu rëy li nga wax si yàlla suñu borom jarul sax ñu di si ñëwaat voilà fi ma tëjaatee rek mooy gars yi fi ngeen ko téye fan yi baax na nawetaan yi match yi lépp daal fépp faa xamante ne mën nañ faa sonkoriser nañ sonkoriser benn système xeex la baa xamante ne amul mandat dépôt amul ordre à trouble xaw ma lan à l'ordre public amul lan ñoom ñi tàmm wax yooyu de fi ñu ko téye nii fala maintien rek te bu soobee yàlla rek ni ma ko yàggee wax léegi ñu libéré Ousmane Sonko te bu soobee suñu borom dana bokk te dina gañe incha allah ndam rek.